mel na ne mooy fondement doomu aadama ndax bu jigéen jagut dara du jag ni ko waxee léegi am na ko soxna su ko fi wax bu jigéen jagut dara du jag waaye bu jagee lépp jag ndax ñoom ñooy trésor yi nga xam ne ci la suñu Boroom subhanahu wa taala di dëxëñ la muy dëxëñ bu fekkee ne nag meluñ nañ war a mel dafa am mag mu baax bu fi ñëw démb ñuy waxtaan mu wax ma wax joo xam daa tënk seen jotaay bi daf maa wax ne ma doomu aadama bu nekk boppam dong la fi indi maanaam nit ak koo mën a doon sa bopp rek ngay jur dal ne boo demee ba jël soxna soosee la nga ko dénk dong la lay joxaat xaw ma xam ne ñoo bëgg a waxam déet la nga ko dénk dong la lay joxaat mooy yow mi daan ne nag mag moo ko doon nettali daf caa teg daan ne ku la gën bàyyi léegi tey mu gën la doom waaye daan ne ab dénkaane nag boo ko defee ba mu jekk nga dem ba ci ab sën nga denc ko fa ba muy tuut boo ca jotaat mën naa bañ a mel ne meloon loolu ab jàngat la boo xam ne day wane ne ñoom soxna yi kon la nga leen dénk lañ lay joxaat waaye nag bu fekkee ne waajal gañ leen waajaluñ leen ko boo muy tuut boo leen dénk mbir mën nañ koo xajamal kon loolu lu mat a bàyyi xel la waxtaan wi ngeen waxtaan soxna yi mooy fondement bi waxtaan wa ca topp mooy kilifa yu baax yi doon ko def tabaarakallahu muy melokaanu ab murit kan mooy ab murit dafa mel ne rek bu ñu neexee ñu wax ne jigéen lañ war a waajal lu mat sëkk ndax mën a amum murit waaye ku ñu waajalu mënoo amum murit dama ci dégg sama sang bu baax di Serigne Xaadim Mbàkke sama xarit lool doomi Serigne Abdou Karim Makaarimul Axlaaq sama xarit lool dama dégg moo wax ju ma yéem lool benn bis ci jotaay daa tënk jotaay bi li ngeen doon waxtaan lépp la tënk moom waxtaanee ba nopp daa jàkkaarloog soxna ya nekkoon ci jotaay bi ne leen yéen soxna yi waajal leen seen bopp bu baax te yaraat seen bopp te góorgóorlu daan ne ndax muridi Sëriñ Tuubaa yi ñu ngi ci jaww ji bëgg fuñ jaar te amuñ ko léegi nag soxna su waajal boppam rek la ñuy gis nga mën caa jaar ba wàcc xam nga li ma bëgg a wax mooy ne murid piir mënut a jaar ci ku melut na mu war a mel ku mel na mu war a mel rek lay jaar ba wàcc am na ñoo xam ne ñi ngi fees dell ki cër wala am na cër yu suñ borom tànn yoo xam ne ñi ngi fees dell jamono cër yooyu nag duñ jaar ci ku waajalul boppam wala kuñ waajal kon seen waxtaan wi mat naa diglu lool ni ngeen waxtaane léegi nag ci am murid daa mel ne wenn bayit da koo tënk idil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani dégg naa ko wax ci mbokk yi muy tënk bu matale mooy ne ñi nga xam ne dañuy doon am murid ngir am na lenn luñ cay namm ci biir murid ga daa mel ne tànn yi daa bëri Sëñ Fallu nag waxoon na ko dane woon adduna koo fi gis muy dax rek am murid la daan ne ñaar rek fi am minkum wa minkum daa am ñoo xam ne adduna leen tax a jug am ñoo xam ne yàlla leen tax a jug ñi adduna tax a jug nag daa bëri yéefar beeg ki nga xam ne ak pas-pasam daa woyof ak yooyu yëpp adduna leen tax a jug nit sax dana dugg ci murid doon murid ba noppi adduna dong tax ko jug ndax daa gis ne murid gaa gën a dox woote woo sëriñ bee gën a neex gën a dangam nanga yooyu yëpp moo gën a dundal tax na mu doon murid kookee day dugg ci ki bëgg adduna rek teewu dana ko ci am ndax man kaan yuridu xartal axirati nazid lahu fi xartihi waaye man kaan yuridu xartal dunya nutihi minha ki nga xam ne addunaa ko jox sama borom dana ko jox ca la mu bëgg dana ko ci jox dara du ko jox lépp nag moom ki nga xam ne nag àllaaxiraa ko tax a jug suñ borom dana ko jox ci mbay loo xam ne nii ngir mu jeexal ko dana jafe ci moom da cay sëgg rek di góorgóorlu ba ëllëg suñ borom jox ko cër bu rëy ca àllaaxira waaye nag ñoo ñépp sëriñ bi nee na ab murit wurta jéem a xool ca ñooña wurta jéem a bokk ca ñooña bayit wii moo koy firi la yuridu abada gayra rida rahman moom daal
ngërëmul boromam subhanahu wa taala rek lay bëgg. day mel ne Muusa ma nga xam ne moo waxoon rek moo tontu woon borom subhanahu wa taala wa ma ajalaka an qawmika ya Muusa qaala humu ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi li tarda. sama xel wi ma xel lu jëm si ci yow dara waralu ko lu dut rek nga ne ma waaw góor. kon am murit daal kër jépp waaw góor yàlla dong lay wër leneen lu ko ca mën a fekk it baax na. kon tomb boobu tomb bu am solo la. ma dégg it ñu tënk ci maanaam jëmmi murit dëgg ak murit dëgg mooy lan. ba tey tënkaat gi ngeen ko tënk ci ñetti yii mel na ne dañoo indiwut tënk ba waaye sëñ bi tënkoon na ko. ak murit ba ak murit daj weesuwut slogan bi sëñ bi indi woon ñu war koo mokkal mooy al ilmu naafi' wal amalu saalih wal adabu mardi. mooy kon war nañoo góorgóorlu ba am xam-xam dégg naa ko ci biir wax ji. xam-xam nag bu am njariñ rek la sëñ bi wax. xam-xam bu am njariñ nag yemu ci xam-xamu diine képp waaye da caa jiitu wa kullu ilmin bi manaafi'a yafi sëñ bi waxoon na ko ginnaaw bi nga xamee ne sax nga xam-xamu diine tawxiid ak fiq ak tafsirul quran ya ci aju yëpp da caa teg wa kullu ilmin bi manaafi'a yafi. kon war nañoo góorgóorlu ba kenn duñu raw ci àdduna waaye nag nañ fexe ba sàkk ko ngir amal jaamu yàlla yi njariñ mooy doon dugg ci buntu xidma al ilmu naafi'. waaye wala amalu saalih nañ góorgóorlu ba suñ jëf yi ñuy jëf bu ci dara sànk na doon lu baax. jëfi xam-xam ak jariñ jaam yàlla yi dara jenn jëf joo xam ni jaam bi war na koo jëf mu doon jëf ju sang tabarakallahu wurta am. kon waxtaan woowu mën nañ ko caa dégg waaye la ca topp te ëpp solo mooy al adabul mardi teggin yu ñu gërëm. nit ki mën naa góorgóorlu am yi teggin lool waaye nag léeg-léeg mu jëfandikoo moo xam ne ni bu wanee ginnaaw ñu ne ko ñu ne sa waay day yaru na waaye daa mel ni sàngam ak sàngam bu ko jëfe woon nii sàngam ak sàngam. Sëriñ Tuubaa nag loolu lay dindi ci nit ki day fexe ba foo jëfe ñépp ne est-ce que kon seen jotaay bii daal lu mat a jàngat la lu mat a yaatal la it nag tabaarakallaahu ma koy rafetlu lool. defe naa ne ba ca mujj te mooy tax a am yaar yu njëkk yi daa mel ne ñetti tomb la su ma ko mënee tënk ba ca njëkk mooy soxna yi ak seeni waajtaay buñ ca noppee mën a indi murit bi mooy la ca digg ba. la ca mujj ga nag mooy nan la ñuy fexee ba ñaar yee ñu mën koo garanti suñ bopp. waajtaayu soxna yi mat sëkk ba man ñoo amal ay murit yu mat sëkk la koy maye mooy ñu jàpp ci xasida suñu jubaay mooy luñ gën a jàpp ci xasida yi ñaar yee di gën a jàppandi ko mooy buñ bëggee yar soxna yi bañ yaru ba set wécc ci sell nañ leen xiirtal ci ñuy jàng xasida di ca góorgóorlu di ko sëñ bi daan def da leen daan kuréelloo daan leen mokkalloo ay xasida booba yàgg na ba nga ko tàmbalee ci soxna sa wàll ci ba mu ko bindalaatee sindiidi am na dog bu ñu daan jàng sëriñ bi defaloon ko sindiidi yaakaar na ay ak fini ba waxoon ko ci ay wax ne ko woon looloo gën ci yéen soxna sa wàll daan ko mokkalloo soxna yem daan jàngal ndax soxna sa wàll kenn ku nekk xam ne radiyallahu taala anha wa ardaha kenn ku ne xam ne du ngépp dafa daan jàngal alxuraan sikkuwut na it wala nëbbuwut ci kenn ci ñun ci ne jàngal na sëriñ bi lu bari ci ndawam waaye dem na ba sëriñ bi it di ko jox ay xasida ca booba tàmbaleegut liggéeyam bii ñu koy mokkal dem nañ ba jamono ji ñu nekk njaareem sëriñ bi daan am kuréelu ay soxna ñu nekkoon fa daaj yu bari yi ngeen dégg yoo am na yoo xam ne nii tabaarakallah mën nañ cee tudd dégg naa léegi ñu jàng ko yaakaar naa ci Matlabul Fawzayni bi am na ci daaj boo xam ne nii ca waa barsax la jóge woon la ci gën a siiw mooy am na muwaahib boo xam ne nii waa kër Sëriñ Suhaybu bu defe naa ñoo koy ëpp lu ñu koy jàng waa kër Sëriñ Suhaybu bu nga xam ne dañ koy ñett léeg-léeg bu ñu defee ñett daal di dagg bayit bu mujj wa jëlaat ñetti bayit dama mënut a jàng moo tax waaye kon ma leeral leen ko yooyu yëpp day wane ne sëñ bi daan na jëfandikoo xasida ci yar soxna yi ngir bëgg ñu mel nañ ngir rek
ñu mel na sëñ bi bëgg ñu mel ko. kon xasida dong mooy liñ mën a jaar niñ ko waxee danaa ko tënk ci ay bayit yoo xam ne ci Jaalibatul Maraaxib bu nekk waan wax naan képp koo xam ne nii bëgg ngaa xam dëggi xasida ñetti wajaal yi nekk ci Jaalibatul Maraaxib boo ko xoolee xam lan mooy xasida daa tàmbalee ci wajaal qilaami wa midaadi lil ilah wa lir rasul mooy bu njëkk bi daa ñaan borom subhanahu wa ta'ala na nga def samay xalima xilaami mooy lépp lu mu bind wa midaadi kon loolu mooy dajale am bindum rek wajaal xilaami wa midaadi ñoom ñaar bu ñu dajaloo am bind la ji indi mooy na nga leen def ñoom ñooñi ñuy wasiila wuy àggale jàmm bi ci boromam subhanahu wa ta'ala lil ilah wa lir rasuli waaye wajaal xilaami wa midaadi ba tey junnatan samay xalima sama mbind na nga ko def muy ab pakk walif lépp loo xam ne nii ay caaxaan la kon murit bi bu bëggee mucc ci ay caaxaan dëgg day saxoo xasida bu yàggee ay caaxaan a koy daw ay caaxaan da koy daw moom waaye mu tegaat ca beneen wajaal kitaabatiya kal a'maali as-saalihaati maanaam jàmm bi nga xam ne sàggan na lool ba mel ne man say jëf yu bari say jëf yu baax yu rafet bariwul nga gàttañ ni lool loolee boo ko bëggee remplir saxool da ngay saxool xasida porox ndoll yooyu nga xam ne da nga ko war a remplir ba mu fees dell xasida yi ñëw fattal la ko ba mu fees dell moo tax wajal kitaabati kal a'maali as-saalihaati jëf yu baax yépp na nga def sama mbind mu mel ne jëf yu baax yooyee mooy yépp la wax nag teg te ne li yaqud amali sama ñaan gii may ñaan daa bokk ci sama mbir yàlla nga ko nangul loolu am aw déggin la ci rek waaye mu teg ca geneen wajaxal li wajhika alkarimi xatti barakatan mooy maa ngi la ñaan ci sa jëmm ju tedd ji yow yàlla nga def sama mbind muy barke te nag adduna ku fi nekk ku nekk barke ngay wut ci sa lépp barke ci sa dund barke ci sa waxtu barke ci sa lépp rek ci sa alal barke ci sa njaboot barke ci sa lépp kon bu fekkee barke boobu nga bëgg sa xool ak xasida ak noo ca mën a saxee moo xam da nga koy jàng di ko yëkkati da nga koy kuréel moo xam da nga koy duruus moo xam noo ca mën a nekk rek waaye nekk ca ndax xatt yi la wax waxut jëfandikoo wuñ waxut na nga koy jëfandikoo daane wajaal wajhi kay xatt yi la wax rek barakatan waaye lu ci ëppaat solo nag mooy jamono ji lu ñu solal mooy yàlla yomb na lool mooy yàlla nag bu ñu ko waxee daa bëri mooy fakkastalu yi daa bëri lool ndax seytaan daa bëri doole te jamono yàqu fit na bëri lool awzaar yi nga xam ne moom la nit ñi def te mooy bakkaar yu ndaw na waan yi daa bëri lool nga xam ne day tegu ci ndoddum doomu aadama li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyaama ndoddum doomu aadama muy tege day tax ak ruuxam diis ba du mën a jaamu yàlla na mu war a jaamu yàlla ba sax yu bëree bëri sax far da koy të sëriñ bi ne lil wisri daata xatti mooy wajaal li wajhika karimi xatti ba tey lil wisri daata xatti mooy da nga def sama mbind mii muy loo xam ne nii day fekk jaam bi fees dell ak i bakkaar mu sippil ko sippi kon xasida lu mat a jàpp la waaye am na geneen wajaal gu ci toppaat muy ab ñeenteel ñett laa wax waaye ñeent la wajaal bi jaahil mustafa xuruufi min a'zami al buruuri wal ma'ruufi al birru wal ma'ruuf day jóge ci jaam bi di dem ci jaam al birru wal ma'ruuf day jóge ci jaam di dem ci jaam bu dee birr nag mën naa doon loo xam ne jaam bee koy def rek moom waaye nag faaw léeg-léeg lu ci ëpp day jéggi jaam bi dem ci keneen moo tax laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib walakin al birru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati ba mu jeex wa aatal maala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilin wa fi riqabi waaye wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabir loolu lépp mooy al birru maaruf nag ku ne xam na ko mooy ne ngay jëfandiku si diggante ak jaam yi nga fexe ba dara du ci ñaaw
ku la ñaan nga may ko, ku la jéggalu nga baal ko, ku la dog nga jokk ko. yooyu mooy almaaruf. ñaar yooyu nag sëriñ bi daa wax ne wajaal bi jaahil Mustafa xuruufu min a'zami al-buruuri wal ma'ruuf. maanaam yi gën a mag ci lu nit kiy def ci lu baax mu jëm ci digganteem ak moroomam ak digganteem ak boroomam, na nga def sama mbind mii mu bokk ci yi ca gën a rëy. kon gàttañ ñu gi bëri na lool, waaye nag buñ jàppee ci xasida yi mën nañoo dem ba mat sëkk. waaye damaa jumaat ba tey des na geneen wajaxal waaye wajaxal ga ca gën a yéeme te mooy juróomeel ba dane wajaxal bihi nadmiya fawqa sawbi. ku ne xam na luy koor mooy tarbiya gi gën a mag, tarbiya gi gën a mag. suñ borom dañoo indil koor ndax lan la'allakum tattaqun. suñ borom da leen ko indil ngir ngeen wàcc ci ba mën a sell, mën a ragal seen borom. ragal yàlla doon lu dul jàmm bi dem ba woyof toy bu ko yàlla ne defal mu def, bu ko ne bàyyil mu bàyyi. loolu ak set la ak woyof la, nit ki am bakkaar du ko man. léegi nag woor day dikk ngir tarbiya la, ngir nga man ko. moo tax sëñ bi ne wajal bii loolu foofu ab sew-sew bu am solo fi. kon li ñu doon wax ci xasida la day tarbiya, sëñ bi dafa am bayit bu am solo bu ma dégg léegi ñu koy wax, waaye dafa ci am beneen version boo xam ne da gën a mat fuuf. sëñ bi lépp ma mat, waaye da ci am beneen yafuuqu xattiya suyuuxa tarbiya, yafuuqu xattiya suyuuxa tarbiya. dane sama mbind saa yoo ko gam-gam leeg sëriñ ñii tarbiya saa yoo ko defee. yafuuq gi day doon fi'lu mudaari. fi'lu mudaari bu ñu koy jàngal dañ naan mooy loo xam ne day jamtale ak teew ak jublu si, nga xam ne day wëy rek moom. yafuuqu day kawe faw saa yoo gam-gam leeg xatt ya sama mbind suyuuxa tarbiya. sëriñ si yare yi nga xam ne dañuy yar nit ki ak ruuxam ak jëmmam ak léppam, waaye nag bilaa tafaaxurin. waxuma ko ngir puukarewu nag, waaye sama borom da ko def ba noppi. bilaa tafaaxurin bilaa tafaaxurin wa sayxa tarqiya. waxuma ko ngir puukarewu daane waaye yemuma ci nag ba tey it yafuuqu xattiya sayxa tarqiya. sëriñ bi nga xam ne boo demee ba yaru ba set ba noppi mu dal lay yëkkati jëmale la sa borom, yéege la ca yàlla. nee na sama mbind mi dana ko kawee saa yoo leen ngëm-ngam lay. loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a ba xel la. kon nañ góorgóorluwaat baax a baax jàppaat ci xasida yi. jàpp gi nag day ànd ak sellal. loolu moo lay dimbali ba yii nga xam ne mooy sawaa'ib yi am ci li ma dégg ngeen wax ko ci biir jotaay yi léegi, jàngoroy xol yi am ci diggante léeg-léeg mbokki murid yi, ñee di jàppal ñeele ñee di xoole ñee yu sew sewal yooyu nga xam ne amut solo. daanaka yu ñàkk fayda laa koy faral di tudde, ndax am murid war naa weesu foofu. ak kuréelkat bi am lu muy xoolee kii loolu sax kenn daa xamul lu mu doon, ndax daa mel ne seytaan da caa liggéey bu baax. seytaan da cee liggéey bu baax. te sëriñ bi daa waxoon ay ñaanam lu ca ëpp da ko daan jeexale baat yii, te baat yooyu mooy yi ñu wax léegi: bila afatin wala kadarin wala gururin wala stidrajin. ñett yii ku ci mucc bay boo nga xam ne mucc nga faaw. mooy la ngay def bu ca daray gàkk-gàkk mooy jàngoroy xol yii di am, jàngoroy xol yii di am yooyu aafa gënu koo weesu. wala gururin wala kadarin, nëx mooy nit ki def la muy def ba noppi ay sikki sàkkaak yu bëree bëri di jàmm. wala gururin, waaye tamit ak waru. léeg-léeg doomu aadama bi nekk ci ab liggéey boo xam ne da cay yàgg ak ruuxam woyof gu muy woyof, lu tuuti dikkal ko rek mu jot ne moom àgg na, warulaat koy dikkal nag mu daal di dem ba mu yàgg mu jot ne ku dul moom du moom, kenn du kenn, gaaw a xeebaate lool, te loolu ëpp def. waaye wala istidraaj googee nag moo doy waar lool. mooy nit ki day nekk ci liggéey bu mel nii dem ba mu yàgg seytaane jag dootul bàyyeeti xel boroomam subhaanahu wa taala. lu ko neex def, lu ko neex wax, lu ko neex mel, ba noppi jort ne moom lim nekk kawe na loola.
du ko wàññi dara. loolu istidraaj bi mooy dañ lay wang-wangal di la wang-wangal ba nga tàbbi ci kàmb goo xam ne dootu ci gënati. kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ne seytaane mën na laa jekk ba yóbbu la foofee. kon bu ñuy jàng xasida yi nañ ci góorgóorlu bu baax di ci fas am ngërëmul suñ borom subhanahu wa taala te mooy doonu murid idil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada. lu mu mën a jëf ak lu mu mën a dugg ngërëmul yàlla rek la cay amee. kon daal dama doon feeñal sama xol bu sedd ci jotaay bi te ak bëgg koo rafetlu waaye it di leen dénk bu baax di leen dénk ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax a baax te xam ne lépp loo xam ne ni liggéey bu mas a àgg fañ ko yaakaaree la fii la tàmbalee woon. mooy ay gone yoo xam ne nii dañoo ànd ak seeni xel waaye raxas seeni xol ba mu set boole seeni doole ànd loo dox doxin woo xam ne dañ koy tàmbalee ci zéro jëm kaw te yaakaaruñ ci kenn ku dul ndimbalul suñ borom subhanahu wa taala. waaye it ka leen yàlla booleel muy Cheikhul Khadim ñu ne ko dan fas yéene fu mu joxoñ ñu jëm foofa waaye fu mu dévier ñu dévier ko daal jàll ne maanaam lépp loo xam ne ni gis nañ ne sëriñ bi saxal na ko ñu nekk ca loola waaye lépp loo xam ne ni gis nañ ne sëriñ bi nee na du noona ñoom it ñu ne du noona te duñ ca boole daray di nga na ngeen xam ne mooy yoon wi nga xam ne képp ku àgg fa mu war a àgg rek képp ku àgg fa mu àgg tàmbali bii la tàmbali woon. kon na ngeen ci gën a góorgóorlu gën cee waggar bu baax te xam ne yéen a ngi koy woon wa yàlla na leen sama borom musal te muccal leen bu baax a baax a baax a baax gën leen a defal tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuubaa. yéen soxna yi tabarkalla nekkeen bi rafet na lool waaye na ngeen xam ne it yéenay fondement yi ni ngeen ko doon waxe yéenay fondement yi bu ngeen jegee lépp jag waaye it mara dem si bu dara amee lu dul ak jag tabarakallahu lu bëree bëri mën naa bañ a jag dañ koy bañ a tudd léeg-léeg li leen waxkat yi dox daan naan an nisaa habailu sheytaan bu seytaane amoon mbaal gu muy jàppe dañ naan mooy soxna yi léeg-léeg loolu lu wér la yéen da ngeen di fexe ba doon habailu rahman te ba ñu doon habailu sheytaan mooy mbaalu sama borom gi subhanahu wa taala gi muy jële jaamam na ngeen fexe ba doon ñooñee nga xam ne da ngeen di dimbale nit ñi ci jaamu yàlla waaye da ngeen di dimbale mbokki góor yàlla yi ci seytaane te bañ a dimbale seytaane ci ñoom loolu bu ngeen ko defee rek da ngeen am ngërëm te seen ngërëm yomb na lool bëriwul lool mooy ngeen fexe ba ñëpp baax rek te yaakaar naa suñu borom ubbil na leen ci bunt yoo xam ne ni bu ngeen ko bàyyi xel bu ngeen ci àgg fi ngeen fu kawe seen njort ñoo ngi sant bu baax ak a gërëm ak a am xel mu dal bu baax a baax a baax ci liggéey bi di leen santal sama borom subhanahu wa taala ci yéen di sant sama borom subhanahu wa taala seen jëmm yii waaye di gërëmaat Sëriñ Tuubaa nag bu baax a baax a baax a baax waaw gërëmaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax ci seen doxin wii waaw ndax tawfeex rek la waaye it ngeen waajal ca kanam nag bu baax ngeen waajal ca kanam te xam ne la ca kanam moo ëpp doole fuuf liy ñëw ndimbalul yàlla léeg-léeg bu koy feeñal da koy feeñalin boo xam ne day jéggi dayoo li ma bëgg a leeral xëy na du ma ko mën a leeral baax a baax a baax ci jotaay bi waaye da ngeen xam ne dugg ngeen ca bunt ba ngeen war a duggee dugg ngeen ca bunt ba ngeen war a duggee li ci des rek mooy ngeen dox te dem bañ a gessoo te wëy rek insha allahu taala tey waajal ca kanam loolu danaa ko répété yaakaar naa baat boobu na bokk ci baat yi ngeen di noté waajal ca kanam na bokk ci baat yi ngeen di noté waaw insha allahu taala ñoo ngi santaat bu baax a baax tey gërëm tey wax ne kon bismillah màggal gaa ngi noonu nañ ko waajale na ma ko waxe woon rek ci sant suñu borom subhanahu santale Serigne Touba boromam am na nag wax ju ma ci waxoon daaw joo xam ne ju neexoon la joo xam ne jort naa ne xaw ma fii la ko waxoon xaw ma fan mooy ne jaamu yàlla gi gën a dal xel ci murit mooy màggal ndax da koo defut moo tax fi ne ñun ñii dañuy def waaye defuñ mais li dajaloo gi ñu dajaloo nii maanaam suñu yoon nekku ci
xam ngeen li ma bëgg a wax dañ koo sof ci cant bu sëriñ bi tàmbali woon maam sëriñ bi moo tàmbali te moom ab tàmbaleem du dog léegi yow murit bi noo ca bokkee rek xamal ne sëñ ya maam jëfi sëñ bi ci bopp mooy wéy rek moo tax lu ko gën a dal xel ci murit amut ndax amut sikk sàkka ñi suñ moom da koy nangu faw ngeen ni ko suñ sal daan waxee boo ma nee loo ca man na nga ko ca def boo amut loo ca def na nga fexe ba fa ñuy jëfandikoo moom bu ko wute na nga fekk fa ñuy jëfandikoo nga fas ca bu baax a baax a baax ko mooy ak cant la rek kon nañ tàmbali suñu màggal insha allahu taala fas yéene sant suñu borom subhanahu wa taala ku ci lépp rek ci lépp loo xam ne nit ki xalaat na ko ci ba ne ak sant la nga xam ne loolu dina tabbi ci cant ka insha allahu taala lu dul lu naqar yàlla te jort naa ne lool lu naqar yàlla moom amu fi place yaakaar naa dana jafe ci ñun lool kon yàlla nañ suñu borom nangul ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla na Sëriñ Tuubaa gërëm suñuy jéego te am nañ ci yaakaar lool aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullah ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax